maa leen di bëggee bu baax te su nekk ma la jox si wàccaay sànq ñu ngi dégg xibaar ñu ne Adji Sarr dafa dem fële Suisse dañ ko jàllale ma dégg ku nekk di wax gars yi si def ay live man li ma wax rek man sama taxawaay mooy sàcc bu lu rëcc jarto yàqi nelaw voilà sàcc bu lu rëcc jarto yàqi nelaw waaw parce que il suffit seulement ñu ubbiwal dossier bi fu mu nekk rek dinañ ko woo voilà jarul tëbat dal waaw dafa génn gars yi dañu ko war a woon génn nangam batiti fi mu nekk ni fi mu xas ba dugg jeex na kenn non yoon la te yoon moo am fépp Sénégal rek la yoon amul waaye léegi alhamdulilah comme te pouvoir bi changé na fu mu mënta nekk si àddina bi buñ ubbiwatee dossier bi Ndeye Khady Ndiaye maintenir appelam dana ñëw par force te dinañ ko àtte waaw bu ñu fàtte ne dañ ko àtte ba setal Ousmane Sonko moom nëgër ni moment bi ñu ko setale caabi war na ko féete ginnaaw voilà léegi nag ginnaaw bi loolu amul pouvoir bi changé na elle sera obligée de venir et de répondre voilà donc yéen ñi la lycée yi tëbal leen naan mënatoo nekk daw na fu nekk ne ñëw bu mukk ñëw par force waaw loolu moom dalal leen si seen xel voilà